waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Cheikh maa ngi lay delloo nuyu bu baax tarkalla waaw loolu nga ma laaj de koo xam ne daa am jafe-jafe wërsëg maanaam liggéeyam dafa yàqu dafa daanu nga wax te mu bëgg a yëkkati ko moom des na ci bindi laay bii may wax juróom-ñaari yoon bisub dibéer muy dimanche ba altine ci lañ koy bind boo ko bindee jëm ko saafara nag danga koy fanaanal ci biti biddi wi tiim ko noonu ba suba nga sangoo ko waaw incha allah yàlla mën na laa defal ak yëkkati ko laay yi mooy inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin teg ci sallallahu ala muhammad waaw noonu la nga koy defee soobee yàlla